dikkati naa xam ngeen li ñu naan xaar ba jaan jàll nga topp ca watat ga di dóor tribune yéen kaay ne ma lii la président Macky Sall def ak nappkat yi moom Sall gannaaw ba nga xam ne ay yëngu-yëngu daal dinay am diggante ay nappkat yi nekk Kayaar ak Mboro benn nit daal di cay faatu bari ñoo xam ne am nañ cay gaañu-gaañu yéen kaay bi ne ma Sall solatu nib docteur waaye nag bu leen fàtte ni médecin après la mort la yoru pomaatam nee na fuy metti fan la ñu wax ko mu daal di damp tribune mel ni ku naan manta dampkat da nga koy dégg rek de ndax nag dafa xam le ni pêche artisanale bi nañ ko daal di encadré fayal laaxu daal di topp na mu waree ñi nga xam ne ñoo koy daal di jëfandikoo ay fan yéene kaay bi ne ma gannaaw bi nga xam ne ay mool nekk cim réewam ñi ngi rayante ci anam woo xam ni metti na lool di xuppante di defante yu ñaaw ba marine nationale ci boppam daal di cay jug ministre de la pêche autorité lébu yi rajo yeeg télévision yi di wax mu ne Thiel Sall nag génn daal di ne pêche artisanale moom nañ ko encadré yéene kaay bi mel ni ku naan maan fii la réew mi toll le soleil yéene kaay naan maan Sall daal mi ngi def lu mu mën ci réew mi ndax nag campagne agricole bi moom Sall nee na jaar yoon lu toll ci téeméeri milliards la daal di génn ci gafaam daal di teg ci table bi ne na mbay ma ñoŋ réew mi ko di jeene ma boobu day am na yoo xam ne mi ngi nërmeelu fii ci réew mi ndax nag SETER ci boppam moo tàmbalee déraillé xëccoo am diggante direction ba ak personnel ba ndax nag Mati Ñing ci boppam la ñu dàq moom délégué bu personnel boobee Mati Ñing dafa wan lor ba am juróomi weer tubaab ba daal di koy dàq ci anam woo xam ni ñaaw na lool ni ki démb ñi nga xam ne ñoom la bokkuloon liggéey ba daal di gàntal liggéeyu teer boobee moom directeur général ba xam leen nag ab sabotage moo am ni ki démb libération yéeni kaay ne ma naa la wax nag tey lan moo tax liggéeykatu SETER yooyee daal di fippu ci kaw seen directeur boobee la waral fippu gi moom moo di ca njëlbeen ba ingénieur bii di Fatimata Zahra Diop dañu koo dàq te xam ngeen lu tax ñu dàq ko dafa ni téléphone personnel bu directeur ba mënu koo defar ñu daal di takk ay bagaasam ba mu baax ne ko alee libération ne ma des na directeur juridique ba di maître Yamar Samb moom tamit dañu koo dàq ndax nag dañu koo xamle ni lëngoowul daal lu doy solidarité wul ak directeur général ba ñu ne déeta waaye responsable comptable bi di Lamine Camara ñu daal di koy jébbal juróom benn fukk ak juróom ci demande d'explication te Marc Burger moo def loolee Marc nag du kenn ku dul ab consultant mu SNCF xam ngeen Lamine Camara moomee ful mu jéeg moom libération yéeni kaay ne ma defar ay bagaasam ba mu jekk ne ko ale dàq yéeni kaay bi naan mante mën nañ koo yendoo ay victime yu bëri yoo xam ne ay doomu réewum Sénégal lan Patrick Transeur jàpp leen di leen caxat-caxatee di leen néewal doole di leen teg lu diis ci seen biir réew lay amee autorité yi nga xam ne ñoo ko war a faj ni Thiel Transeur ci l'info yéene kaay ne ma ne la taw ak naaja ci yam kenn mënta wax ci kaw suuf ba Mati Ñing mii del si waat SETER libération yéene kaay ne ma ngoo Patrick daal ma ngay def la ko saf ci kër ga te kenn sañu cee teg baat di néewal doole doomu réewum Sénégal ci seen réew di leen ñàkkal teggin di leen nal di leen paccax-paccaxee xam nga délégué yi sax joxe nañ ab préavis waaye dañ caa dellu gannaaw ba nag agent yi nga xam ne ñoo nekk ca direction bu maintenance bu matériel ba ñoom ci boppam ñoo dawul diggante 5h30 ba 10h benn train dawul source a naan maan moo taxit woote nañ ab réunion de crise foofee ca SETER rax ci dooli nag nee ñu ubbi ab enquête interne sa gendarmerie woo nag ay pàccali huissier ngir dal ci kaw ña nga xam ne ni ki démb ñoo soobu woon ca gréew ba ña nga xam ne nag ñoo soobu ci gréew ba ni ki démb yéene kaay bi naan maan boo moytul ay daan dina dal ci seen kaw daañu rëq seen ndigg bien bon ñoom liggéeykat yi mel ni ku naan na mu ca yebu ca la ku leen ca bëmax ñu daal di jël démb mën ni la daal dinañuy déposer ab préavis de grève fas yéene soobu ak waa SETER gatsa gi 24 heures yéene kaay naan maan boobu port autonome bu Ndakaaru moom daanaka mokk na ay conteneur lañ fa daal di bloqué collectif bu entreprise yi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu wi ñoo nekk ci grève door ko ni ki démb àllarba te nee ñu nag grève gi amul ab fi mu ne réew mi daanaka taxaw na port doxul teer doxul l'indépendant yéene kaay naan maan boobu LONASE doxul gaa yaa ngay naqar lu yoren bu ñaaw nga xam ne la joob yore na ko LONASE collectif ba nga xam ne ay contractuel lan ña ngay naqar lu kumba am ndey kumba amul ndey nga xam ne am na ca LONASE ñàkk yemale ga nga xam ni moom la ñuy doxalee kër googee di LONASE mal gouvernance nee ñu am na ca yaa ma neex la ñuy jëlee ca LONASE googee ñuy recruter nag ña leen saf ay clientèle politique daal di ëpp ca LONASE bokk na ci nag ay charretier yoo xam ne ña ngi leen di jël ca kër ga ay femme de ménage yoo xam ne ña nga bokk ak njiit la fa ñu daal di bàyyeekoo ay courtier yoo xam ne weer bu dee ba weer dee la ñuy ñëw ca LONASE ngir jël salaire liggéeyu ñu fa lenn te ku wax ñu xam le ni boo maytul daañu la dàq boo waxee ñu daal di lay jël affecté ci anam woo xam ni jaarul yoon jël alalu LONASE googee di ko caxatee ci anam woo xam ni ñaaw na lool waa LONASE nee ñu ñaaw na booba laas yéene kaay naan maan monté FMI day ma ngay sargal président Macky Sall naan kon leadership daal dee su ko laam-laameeti critique yéene kaay ne ma réewam moom président Macky Sall xamal leen waa FMI naan leen zone de turbulence la ma nga yëngu di rëgëj rawatina nag weeru avril bii nga xam ne dossier justice si mi ngi mel ni tulleeg màlle bari na ci waay politique yoo xam ne ñi ngi leen di jàpp fi mu ne waa Pastef moom
moom daanaka kenn desul ku yëngu ñu daal di jël jagatee yóbbu ca kaso ba tribune yéen kaay ne ma Assane Diouf moom tàbbi na kaso information judiciaire la ñu daal di ubbi ci moom critique yéen kaay naan maan yamu ca ndax ña ngay xamle nag dafa am ñoo xam ne daanaka nërmeel suñu république bi la ñu daal di bëgg Sud Quotidien ne ma Sénégal daal dinay tàng jër ndax nag ña ngay xamle ni Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril la ñu nar a leeralaat seen diggante ca cour d'appel libération yéen kaay jox kàddu Bassirou Diomaye Faye mu xamle ni nguur gi la mu nekkoon ci ne Ousmane Sonko du nekk candidat day jógu ca la ne ba tey bés bi le jour ne ma Amady Diouf jàpp leen boobule tour moo yor appel bi moom jiital cour d'appel ba moo nekkoon procureur de la république ci ñaari audience te nii mu demee nii noonu la demee woon ak Khalifa Babacar Sall ci jamonoy Demba Kandji Sud Quotidien naan réew mi tàng na gannaaw Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko Mame Mbaye setal boppam yoon xamal ko ni Ousmane Sonko moo la tooñ Mame Mbaye ne duma ca yam damay fexe ba njiital opposition bi du doon candidat rax ci dolli yéen kaay bi naan maan mandat ñaari député yii di Massata Samb ak Mamadou Niang soo moytul day mën na tàbbi géej fa yàllaahu Le Quotidien ne ma réew maa ngi tàkk Sall ne ciel moom président Macky Sall yeyul ci candidature am bi yeyul yàbbi it ci réew mi ni mu nekkee ay alliés opposition beeg société civile bi fi mu ne kenn xamul kan mooy bokk kudul bokk Le Témoin yéen kaay naan maan fi mu ne alliés yi de patak organisé lañ daal di woote Moussa Sow ko gère ci bés bi le jour ne ma ne am na lees waxul suñuy biir daal am na ñoo xam ne ay bukki lan yu sàngoo deru béy L'Enquête Quotidien naan maître Abdoulaye Wade day daal dinay wax moom daaro Wade njaag fara Wade njaag ne su ma neexoon day nguur gi mën naa ko jël ci violence daal di koy jël ci néewal doole ay nit waaye musuma koo def surso a naan man fan yi daal Wade ngi wax noppiwul Bakary Domingo Mané ne waxu Wade ji ci waajtaayu présidentiel yi ngeen foog ne neen la Bakary naan xam nga Abdoulaye Wade bu taxawee naan du ma mës a dox ci kaw ay néew ngir yegg ca pale ba kaddu googee ma ngi koy joral ñu ànd ak Ousmane Sonko ak ña nga xam ne nag ñooy tuumaal Ousmane Sonko ak Pastef naan violence la ñu bëgg samp ci réew mi ngir jot ci nguur gi Bakary naan président Abdoulaye Wade ma nga naan yoon wi baaxul yéen sénégalais ubbi leen seen gët ngeen xool ma te la ngeen di gis ci man xool leen ko ci sama doom Karim Meïssa Wade Wade ci boppam ma ngay xàllal yoon Karim naan teraanga ga ma leen tegoon sama doom dana leen te teg man Abdoulaye Wade aw ma dara ak violence te Karim it amul dara ak violence Momar Ndiongu naan kon Wade kaasa wax nga dëgg de ma soo dox ci néew ngir yegg ca pale ba waaye wax ja mooy ma soo doxal ab opposition radicale booba réew mi quotidien ma ngi may xamal ni Idrissa Seck moom aljuma ji dina wax ci ñetti mbir yoo xam ne fi mu ne moo daal di lëmbi actualité Vox Populi naan maan nan dem ca kër Serigne Touba googee nga xam ne ay suuf ci boppam lañ fa daal di détourné murit yi daal di mere ba futti autorité yi nga xam ne ñoo fi ne imam Seydina Omar Bousso naan nañ ko defee ñaaw na lool te ña ngay woo président de la république Macky Sall mu daal di intervenir ndax nag lii buñ ko seetaanee mën naa andi maar day taali ci réew mi suuf sa nga xam ni moo nekk ca band bu filawoo bu géejawaay googee ña ngi koy caxatee ci anam woo xam ni ñaaw na lool bay laal pas-pasu ay doomu aadama président Macky Sall nag bu ci waxul wax ak yenn ci autorité yi nga xam ne ñoo ci dugal seen loxo mbir mi nag à tout moment mën naa jéggi dayoo tribune yéen kaay naan maan li jéggi dayoo kay mooy jaay sa bopp ba ca weeru koor gi ndekete ña nga xam ne ñooy jaay bopp sax noppaluwuñ yéen kaay bi naan maan buñ ko deful duñu lekk te am na ci client yoo xam ne tàmm nañ ko mënatuñ koo bàyyi bëgg wóor guddi nga jaay sa bopp day moo am ci réew mi l'observateur naan maan leneen lu am ci réew mi mooy faatu xale bu jigéen bii nga xam ne benn l'hôpital bu nekk Liberté 6 lañ ko daal di jiiñ soxna si gannaaw ba nga xam ne dafa demoon ngir mucc ñàkku bakkan la ca daal di jëlee mook doom ji te muccul ba ñuy jël néew ba fekk nañ ci moom jëba daal di teppeeku am góom bu yaatu lool borom këram daal dinay porter plainte France sage-femme yi ba neen laajee ñu ne boo moytul soxna si boppam moo daaneel boppam ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm